man Makhtar Seck nag danaa faral di wax ni jàmbaar ju am yar te amulum xel matériel borom barke la moo tax nekk ci réew fa ëpp wërsëg nga ni sans waaye du fayda ci gor borom wërsëg mi wut alalam xamu la bi mu ko amee toogoo ba mu soxlaal la boppam nga waaxu bëgg caa bokk yaara la fay toppe ay fel ak i fen yaa ko fi wax feli voie indi sewtaat lay mujj kon as gor nay nungoo liggéey di dundeew ñaqam di fay droit ba mu mat kon du xam mextanu buur ndax duñu ko jote may wax ni nag booranoo guy séenoom tàgg ca kaw bu la ca dig jamee dalay bett ndax danga ko dul foog te it buñ nee jigéen ji nga xam ni lépp loo xam ni jëkkëram wax na ko mu teg ca ganeen kàddu booy bañ sa jabar mottali sa kàddu bu mu mottali sa dépasse jigéen bu mottali sa dépasse mottali sa kàddu koo mënta reggal mënoo koo réglé kon itam yow mi borom kër gi itam la nga xam ne moo gën ci sa kër da nga koy def moo di bu fekkee ni sa doom bu defee njuumte mbaam wax njuumte da nga koy woo ci néeg yaa ngi moom dong ndax ngoro ca bopp ca ngay tàmbalee yar sa doom ji doon ni bu mu juddu nga door koo yar da nga koy yar balaa judd da ngay tàbbi ci kër goo ñee seen jikko nga xam ne seen jikko rafet na nga ndaw sa nga xam ne moom ngay takk doomam nay jigéen joo xam ne moo déggal jëkkëram waaye bu muy jigéen joo xam ne jëkkëram a ko déggal ndax jigéen ju déggal jëkkëram ak jigéen ju jëkkëram déggal dañoo nuroo te ñu am ak wuute. ngeen bëgg jot si yeneen vidéo yi abonné chaîne Kontourisme activer notification yi abonné activer. lu jot yomb.